ñoom comme na ni nga wax aussi ci droits humains yu bees yi droit de c'est que ñoom ba ñuy def droit de l'homme homme rek la ñu considéré woon ba 1789 alors que l'islam droit de toutes les créatures moom la xeex bu yàgg a yàgg. l'islam dafa xeex ba xeex droit wu muus yi yonent bi ni ka doon xiifal muus yi ba ñu dee looloo tax mu dem safara ak tam yëpp nit te ku def lu baax lu ne am na koo xam da daan jaay boppam waaye bis mu fekk xaj bu mar mu dugg ci teen jël koketam tànk ndox jox ko ñu effacer ko bàkkaaram yëpp mu dugg àjjana. kon l'islam droits humains lay revendiquer yonent bi ni bu la wóoroon ni léegi dañ leen léegi sax la àddina di tukki te nga yor benn garab doon ko planté ko pour wane rek ni droit à l'environnement nga xam ni mu amee solo waaw loolu yëpp l'islam moom droit de la créature lépp luy créature ci univers bi rek ay droit am ñoom nag droit de l'homme rek lañu tegoon parce que boobu jigéen amu fa benn importance waaw France ak ñi def droit de l'homme jigéen mu ngi commencé am importance te guerre mondiale ba ñu commencé dem guerre ñoom ñëpp ci front ba bàyyi jigéen ñi nag moo ji occupé poste yeeg yooyu di doxal liggéey bi ba ñu jógee ci guerre ba ñëw fekk jigéen ñi nekk fa ci la jigéen ñi fippu ni leen ñun kon léegi li ngeen mën nañ ko ba tax après en 1919 après première guerre droit yëpp femmes américaines yi ci lañ ko am te ñoo ko fakkar ñi waaye 1946 ay droit de vote droit am compte bancaire rek droit yu bëree bëri ci la ko français yi soog am après guerre parce que dañoo fippu gis ni ne que ñoom mën nañu doxal affaire yi sans les hommes am ci ñoo xam ne seen jëkkër gaañu na ñu obligé di doxal mbir mi looloo leen jox seen place waaye joxuñu leen ko de donc ñoom droit de l'homme rek la ñu waxoon moo war a ñoom ba ñuy tëggaat mbir mi léegi ñu nekk fii droit de la femme ñu koy dugal parce que dañ leen sooraalewul woon ñoom ci seen kii te booba l'islam moom ba mu sooraale droit de la femme kenn xamul kañ la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne sa yaay na la gën a ñetti yoon sa papa kenn xamul kañ la ñu daan doon di suul jigéen ñi mu ne ku am ñaari doom yi jigéen yar leen ba ñu mat a sëy nga maye leen doy na sa caabi sa àjjana ubbeeku na ba mujj saaba yi daan suul seen jigéen yi ak arab yi di julli di ñaan dégg nga fekk boobu ceddo la ñu woon waaye après dinañ julli di ñaan bañ tuubee naan yàlla naa am doom bu jigéen ñaari doom yu jigéen ndax ma mën a dugg àjjana kooku yëpp droit de la femme moom ba ko yenent bi kaasee ba pare wobbati ku gis nga sunu yaay Khadija nekkoon femme d'affaires bu mag yenent bi di liggéey ci service am nangul ko comprendre nga soxna Aïcha mu ni genn wàllu xam-xam yëpp seen genn wàllu xam-xam yëpp boo fi jógee jëlee leen ko ci soxna su tuuti si mu doon ki nga xam ne bu xam-xamu lislaam yëpp moo ko yen woon ci boppam kilifa yi ngay dégg ci lislaam yëpp ci keppaaram lañ doon toog mu leen di jàngal donc loolu wane na ñun droit de la femme moom kooku moom dañ ko dépassé loolu rek doy na tem ak yooyu waaw léegi nag sans compter yeneen ak yeneen yu bëree bëri tey jii ñoom maye nañu comme ni ma ko wax sànq nga joon jigéen ni ko fooye waaye mayewuñu nga takk ko ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad li daloon fële Tunisie ko doon fooye ko jëloon ndaw si takk ñaareel te dañu fay tere polygamie dañ ko ba tribunal avocat bi da ko ni ko dama koy fooye rek sama coro la mu ne kii dama koy fooye rek sama coro la donc femme objet ñoom lañ gëm waaye gëmuñu femme boo xam ni da nga ko war a jox cërëm ak yooyu ba mu ne dama koy fooye dañ ko ne kon am nga chance demal loolu mooy respecter droit de la femme te bu ne léegi ñoom ñëpp tamit ñu ngi ci concubinage ñoo ñu ngi gis ñëpp seen président yi seen ministre yi ak seen député yi seen homme d'affaires yëpp ñu ngi am ay coro fu ne donc loolu ñoom pour ñoom dagan na li bon mooy nga takk donc daal wàllu droit de la femme ñun dañ leen cee jiitu bu baax a baax waaw ñun moom ba ñu yaatalee suñu jigéen ñi fonk leen fañ leen teg ñoom teg ñu fa seen jigéen ñi dañ leen di rey rek fuñ toll chaque 3 jours dina am jigéen bu rey jëkkër ju rey jabaram ca France chaque 13 jours dina am jabar ju rey jëkkëram ca France kooku ñoom am nañ problème féminicide yi kenn xamul nu mu toll ak yeneen donc daal moom ak viol yi 94 000 tentatives de viol par an foofu ca France ba léegi comme ñoom arrangé wuñ leen dimbali wuñ leen droit yi ñu naan góor bu mu la yilif
ah léegi tey ñu ngi ci 8 millions de femmes célibataires bi France bëgg am jëkkër toll ci te mënuñoo am jëkkër ndax góor ñi nangootuñ takk dañu préfère sax góor yi di sayante seen biir jigéen ñi di sayante seen biir parce que buñ ne góor yi deful jigéen bu ko defee góor yi ni kon ñoom loolu mënuñu takk jigéen boo xam ne da leen di jàppee morom lu mu waxee benn ñu ni fukk sans compter violence muy engendré. Adja Biba ñu ngi ziar waaw ak yelleef moom droit de l'homme yooyu ñi nga xam ni ci seen bopp mooy tubaab yi parce que du terme wolof terme nasaraan la waaye ñoom ba ñu ko appliqué ci seen kaw foofa ginnaaw ba ñu amoon nekk yoon ci nooteel yu méttee métti buur yi daan leen noot ñu def révolution peuple bi daal di moom boppam appliqué ko ci seen bopp waaye dañoo mànkoo mësa mànkoo ni ñun waruñu ñu ko appliqué te loolu nag daanaka moo fi dox ba léegi waaw ndax boobu fekk na njaam ne fi ba léegi 1789 mbuumu njaam ne fi donc ñun moom bokkuñu woon ba ci yàgg colonisation ñëw remplacer njaam boobu yéen beneen façon njaam la kon ñoom droit de l'homme bokkuñu ci waaw l'homme moom ñoom l'homme bu weex la ñuy wax nasaraan bi waaye ñun boobu ñun pour ñoom duñu homme duñu ay homme ñun waaw Jules Ferry wax na ci lu mel noonu moo tax ñu bëree bëri ca France monument yi ñu ko bëggoon a tudde gars yi bañ ni kenn doot ko fi tudde monument wala koñ parce que moom dafa ni woon nit ku ñuul moom bokkul ci ñi ñuy waxe homme waaw pour ñun race inférieure lañ noonu sax la ko waxe woon ci benn discours déclaration déjà kon ñu ñëwaat loo jël indépendance ba jëlee indépendance ñoom ñu teg fi seen ay ñit pour ñu nekk fi tubaab yi ñuul wuutu leen ci liñ fi doon def ñooñu tamit code bi ñu leen jox mooy def leen lu leen neex l'essentiel nekkal leen ñu fi rek fekk yéen a ngi fi tëj leen rey leen def leen lu nekk waaye moom ñun dinañ leen accompagner ci loolu donc loolu kon ñun droit de l'homme moom dañu mës a d'accord ni ñun bu ñu ci kenn boole waaw ba fi mu nekk nii peuple yëpp bu ñu choisir leader ba ñu bëgg bu ñu gisee ni kii arrangé wu leen dañ koy rey dañ koy liquider. Thomas Sankara yi nii dégg nga côté opposition même chose opposant boo xam ne ànd nga ak ñoom mën nañ la tolérer di xeexal say droit waaye opposant boo àndul ak moom opposant yu bëri dee nañ ci kaso bi ah ñi yàgg lool ci kaso bi seen dund yëpp jeex ci ku mel ni Mamadou Dia ak ñu bees ñi donc moom droit de l'homme moom daanaka moom c'est terme bu mitigé la waaw ndax Aimé Césaire rek daan wax naan la France jongle avec ses propres lois waaw France moom day def benn loi waaye loi boobu tey mu ni la non nu mu ko arrangé rek noonu la koy interpréter noonu la koy appliquer waaye amul benn application unilatérale boo xam ne dañ ko askanale àddina bi yëpp ñu bokk ko waaw ndax ñoom pour ñoom àddina bi par catégorie la preuve droit de veto tey jii am na peuple yoo xam ne juróomi peuple ñoo ko am ci monde bi nga xam ñoom jàpp nañu ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo mat a wekk ñooy nit ñi waaw bu ko defee ñoom ñoo mën a taxaw lu ñuy wax Nations Unies ak joxe seen droit de veto du jàll waaye ñi ci des ñëpp lu ñuy bëri muy des centaines de pays ñooñu pour ñoom duñ dara dañoo war a topp rek waaw kon ñoom droit de l'homme ci boppam ba léegi ñoom appliqué luñ ko nit ñi te appliqué wuñ ko fa ñu ne nañ ko appliqué tubaab yi ba dëkk yañ ne waaye boo dul tubaab duñ la ko appliqué waaw di Zebda waxoon rek woykatu naar boobu doon woy foofu ca France quand j'ai compris leur loi j'ai compris ma défaite waaw tey jii ñay muuru ca France appliqué luñ leen ko jullit ya bëgg a takk soxna yu bëri appliqué luñ leen ko alors que ñoom mën nañu am ay coro yu bëri amul problème mais yow mi bëgg a dund sa diine façon ba nga bëggee am ñu bëri ñoom duñ ko nangu c'est-à-dire daal loolu moom mooy wane ni droit de l'homme ba léegi moom ñoom sax dañu nanguwul ña ko créé concept ba jox ñu ko sax ñoom ñoo nanguwul ñu appliqué ko carrément fi parce que buñ ko fi appliqué ñoom dañuy daanu parce que ci ñun la ñuy dund dañ fee teg ñu leen fi nekkal di ñu noot pour mën di jël suñu alal yëpp di ko yóbbu dañuy produire yëpp Afrique gën a riche ci àddina waaye la muy produire yëpp day dem ca ñoom donc nag tey pour nooteel boobu mën a continuer bu ñu respecté droit yi
nooteel ba day jeex parce que dañuy fippu droit déjà de disposer de nos biens, de nos ressources comme on l'entend. xaw naa tontuwaale tamit ci côté boobu di nga comprendre kon lu tax mayuñu opposants yi ak activistes yi seen ak plein pour ñu mën a di casse droit yooyu parce que droit yooyu bu ñu ko mayee dëgg mooy noot gi ñuy noot ak exploité bi ñuy exploité boobu loolu mooy njëkk a daanu waaw moo tax toujours dañuy préférer teg fi dictateur boo xam ni moo ñuy xañ loolu pour ñoom ñu mën a continuer comme ñoom mënatuñ fee nekk di ñu noot ñu teg fi tubaab yi ñuul li imam Habib Sarr doon wax tubaab yëpp tubaab bu ñuul a ma ci gën a soof ndax tubaab bu ñuul moo yées tubaab bu weex tey ñu lay jéem a gëmloo ni waaw ñoom yéen da ngeen a suufee seen jigéen ñu ñoo leen fonk ah ñoo koy doon gëmloo féministe ya nga xam ñoo nekkoon France ku mel ni Elisabeth Badinter nga xam moo daan financé féministe France yi ndaxte c'est la 5e fortune de France à l'époque ah bëri xaalis ba nga xam ni nii nag léppam ci féminisme la ko def combat bi mais jamono yi dafa mujj bind livre tudde ko fausse route dañoo juum dañoo jàll ca ñall ga ah parce que résultat yi ñu doon kii contraire bi lañ am yàq nañ société ba yëpp ah góor yi supporteetuñ jigéen supporteetul góor ah violence yokku ak yeneen yu bëree bëri te seen problème tey la gën a metti sas nañu jigéen ñi la leen góor ña doon féet fañ leen doon féete yëpp ñu ne góor ñi téye leen seen loxo jigéen ñi mën nañ faa féete seen bopp ba góor ñi kenn yërëmatu ci jigéen foofu lépp jigéen a koy def fal boppam foofu waaw mooy yar xale yi mooy fóot mooy paase mooy nduggi waaye tamit mooy liggéey di indi ci kër gi dépense waaw mooy fay courant mooy fay ndox loolu ñoom dañu mujj indil bu jigéen ñi problème bu rëy lor ko loolu yëpp l'islam wàcceloon na ko jigéen waaye nag ci kaw aussi ñu respecté vraiment jigéen ak bi ko l'islam jox ko waaye ñun des fois dañu am aada yoo xam dañu xaw misogyne di ko jaawale ak l'islam jàpp jigéen ñi di leen noot di leen xañ seen ak yooyu ci di bëree bëri ci fànn yu bëri di def lu la neex jural doom jigéen jural la doom njaboot gu bëri nga abandonné ko dem takk sa xale bu ndaw loolu la laaj nga ni ko yoruma ko loolu sunu loi da cee war a jóg parce que loolu tamit l'islam nangu ko te ngor nangu ko te lu ñu war a xeexal jigéen ñi la ak yeneen point yu bëree bëri yoo xam ni vraiment des fois suñu bakkan rek la ñuy topp waaye suñu aada sax fonkoon na jigéen parce que man temps yee maa ngi dem ci benn village pël séeréer sax ni leen bëy yi de dama ci bon ku ko moom ñu ne ma bëy lu fiy bëy rek ak gàtt ay xarak yooyu jigéen ñee ko moom góor ñi tool yi lañ moom ak yooyu waaye jigéen ñi ñoom lañ féetale loolu ah ñu ci tedd bu baax tey bëy njëgu xar la waaye ma demaat jóge ca séeréer dem ca ay pël fii ca yeen di laajte ay bëy foofu ñu ne ma ñi soxna yee ko moom donc soxna yi ñoom dafa am loo xam ne ñoom lañ ko jagle woon ñu ciy tedd du leen tere toog ca kër ga xam nga léegi da ngay gis en Europe phénomène mu stay home mom jigéen ñoo xam dañu diplômé ba ni delluwaat ni léegi seen kër la ñuy toog waaw bu dee daal mën nañ def télétravail à distance nañ leen fay ñu koy def bu dul loolu ñoom yar seen doom moo leen gën a parce que gis nañ ni bañ génnee ñoom ñëpp bañ ñëwee dañu fekk seen doom yi nekk ay drogue seen prison yaa ngi fees del ba amatuñu fu ñu dugal xale yi ñoom nag te Martin Luther King da ko waxoon ni na bu góor génnee nii ma gis góor ñëpp génn jigéen ñëpp génn bàyyi xale boobu mbalit lay doon waaw donc noonu ñu ko l'islam organisé woon c'est parce que xamoon nañ mooy defar société mais gis nga tamit suñu xale yi tey ni ñu violent wee ni ñu voyou wee seen bopp dara nekku ci parce que amatuñ ku leen yar bu góor génnee jaar ni jigéen génn jaar ne waaye nag góor ñi tamit dañoo war bu la jigéen nekkalee fenn nga koy jox àqam la nga yor nga koy bokk pleinement ak moom ndax moom it dafa am ay soxlaam loolu tamit moo taxit moo indi loolu révolution boobu jigéen ñi dem parce que góor ñi da cee bëri ñoo xam ne am na ci ñoo xam it sax jëkkër da leen féete fenn mais da ay copine da leen influence wala ay ONG voilà da nga war a génn da nga war a def nii loolu tamit mu influence négative boobu day am teg ci gis nga seen lu ñuy organiser rek ñoom bu jigéen bëggee bokk góor moom bu bëggee bokk mën naa solo jot ñëw toog waaye jigéen bu bëggee bokk dañ ko daan ak condition moom da ngay futteeku rek waaw ñu mën a bànneexu ci ñoom pour ñoom jigéen objet
de plaisir sexuel la daal maanaam objet la daal femme objet gis nga bu ñuy publicité tàngal sax wala big sax wala oto balaa ñoo kii dañuy futti jigéen ba mu ni du teg ko ci wetu oto bi waaw loolu moom loolu ni nañ loolu mooy cëral jigéen fonk jigéen waaw ba ci seen sport yi tey jii bu góor ñëwee bëgg a bokk dañ ko na amul problème tey sol lu gudd tey boo demee lu mel ni patinage artistique góor day sol pantalon bu gudd waaye jigéen bu ñëwee dañ ko naan slip ngay sol sinon doo mën a bokk natation c'est la même chose góor mën naa sol lu jot luy wàcc ba ca oom ya wala ba ca suuf waaye jigéen dañ ko naan slip ngay sol tennis noonu dañ koy sol looloo xam ni daanaka buy dóor bal bi jiitlaayam yëpp a ngi ci biti ak seen façon yëpp athlétisme ak yeneen donc loom ni nañu loolu mooy fonk jigéen alors ñoom jigéen femme objet lañ ci xam gis nga ba ci scandale miss yi ñu nekk fa di leen violer dégg nga ku ci jouer film di nga fexe tamit ba futti ci jigéen ba tax nag viol yi bëri fa moo tax tey ñu ngi ci 94 000 tentatives de viol par an France États-Unis ko raw foofu nag mooy numéro 1 jël raw gàddu ga Mexique ñoom it topp ci c'est parce que dañuy futti jigéen ba mu ne dung ci film yi bu ko defee seen ndaw yi bu ñu gisee yooyu wala ñi nga xam ne dañoo xaw a feebar bu ñu jógee ci film ba di wëri jigéen boo xam ne dañuy dal ci kawam waaw jigéen bu ñu tombeel rek dal ci kawam violé ko des fois ñu violé ko sax teg ci rey ko fekk booba moom la rapport mise ca Amérique bindoon ba ñu gisee phénomène yooyu vraiment les violences faites aux femmes ak yooyu ñu ni lii moom nañ laaj lan la waaye bañ gée dañuy état yam gën a boyal di futti jigéen di ko wane ci média yi di ko wane ca biti état yooyu ñoo ëpp pourcentage viol aux États-Unis loolu enquête yi génne rapport député Mise boobu mu kii M2ESE loolu la conclure waaw nga xam ni kon l'islam lim ñu sant ci jigéen ak fa mu teg jigéen def ko comme jamaa du fu ne nga koy sànni mel ni xeer rek ci mbedd yi ñoom seen jigéen ñi noonu lañ bëgg a def jigéen acca génn leen ci biti def leen suba ba ngoon góor ñi di leen jëriñoo di leen foye ak yooyu loolu nag lislaam nangu ko ñoom moo tax lislaam di leen déranger ndax foye gi ñu bëgg a def àdduna di ko foye nit ñi di ko foye jigéen ak yooyu yëpp lislaam dafa taxaw bañ loolu nag moo tax ñoom ñuy xeex lislaam waaw mbirum góor jigéen tamit gis nga seen droit yi moo ko njëkkoon a bañ waaye gis nga ñoom dañ ko daan condamné à mort bu njëkk droit yu njëkk ya ba ñuy def déclaration des droits universels des droits de l'homme dañ ko daan condamné ba ci yàgg dem nañ ba jàppe ko feebar waaw pour ñoom góor jigéen feebar la woon ci organisation mondiale de la santé kooku dañ ko war a faj dafa feebar waaye tey ba ñu wobbati ko yooyu yëpp ñu jóge ci léegi nag xam jigéen ñi léegi góor jigéen ñi dañoo profité ci sida bi jaaree fa am koom-koom bu bëri milliards de dollars yi ñu financé ci sida bi lu ci bëri ñu téye ko seen loxo nga gis nag politiciens yeeg organisation yeeg féministes yeeg ñëpp ñëw di leen charmer naan leen kaa leen ñu bokk ci seen combat ñu jàpp leen ci seen combat ñu boole combat bi mu doon benn loolu moo leen may seen essor bi ba ñu dem ba ku mel ni Ramayad porter seen combat yóbbu ko ba Nations Unies ñoom ñu adopté ko ni dañ koy imposer àddina bi yëpp te pourtant ñoom droit boobu waruñu ko nangu parce que yow fléau boo xam ni nee nañu sida ba daaw def na 796 000 morts 1,5 million nouvelles infections te def nañ ci ay milliards de dollars mais nañ li tax mënuñu dellu ginnaaw te Atlanta 2013 ba fay docteurs yi jajee ñoom ñëpp dañ d'accord ni li tere fléau bi dellu ginnaaw mooy mbirum góor jigéen bi ñuy pratiquer nee na leen fekk arrêté wuñ ko dakkaluñ ko nee na leen seen combat contre sida du mën a sotti bañ leen ko ñaane dañoo bañ dañu ñoom ñu dee ba jeex moo gën a ñuy perdre seen liberté sexuelle boobu alors que droit loolu du droit boo xam ni yow crime la ça fait dinañu 76 millions de morts sida def na ko ba mu génnee 1981 la njëkk a génn ca Londres ka ca njëkk a dee góor jigéen la ca Londres waaw diggante 76 millions de morts te mu ngi continuer def des victimes kon loolu crime la kon ñooñu ku leen di kaasal seen droit yaa ngi kaasal droit koo xam ni il commet un crime ndax mu ngi tax ba des millions de personnes di dee chaque fois ci àddina bi donc loolu
même bu dul woon sax mbirum l'islam mbirum santé publique problème de santé publique dafa posé wu mooy mbirum góor jigéen ba pare tey bu góor ji ñëpp te nekkee góor a góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy fan la àddina di kon kan mooy jurati xanaa kon loolu mooy extinction de la race humaine donc c'est très loolu dafa safaanoo ak droit da ngay xeexal ni droit boo xam ni la muy def ci moom ci boppam lay yem ci musiba waaye musiba boo xam ni liberté boo xam ni moom day taal àddina day yàq àddina bi kooku moom vraiment loolu di ko xeexal ci naafeq la bokk waaye ñu ngi wañaar loxo nag sunu dëkk yi ba ñuy jéem ñoom it di ci toppandoo ndax ñu nit ay roy dàq lañu rek waaw ay mimétisme rek ñoom yenent bi teeloon nañ ko ni ne dina dem ba kàmbu mbëtt sax dégg nga paxu mbëtt sax nañ topp nasaraan ba tax paxu mbëtt sax buñ ci duggee topp tubaab ba paxu mbëtt sax buñ ci duggee ñu dugg ci ànd ak ñoom. fi ñuy daanele ci mbirum droit de l'homme yooyu tey di ñu ni tey mooy tombeeg journée universelle des droits de l'homme mooy livre bi nga xam ni Alain Bauer muy franc-maçon bu mag boobu nekkoon ci njiitu franc-maçon yi ca France bind na ko tudde ko booba fekk na ñu folli ko ci wàllu njiit folli googu ñu ko folli nag mu mer bind livre bi tudde ko de toute façon franc-maçonnerie jeex na mu tudde ko le déclin de la franc-maçonnerie ou le crépuscule des frères. livre boobu am na ci foo xam ni mu ngi ci wax naan mbirum droit de l'homme franc-maçon yi ñoo ko mooy droit déclaration universelle des droits de l'homme ñoom ñoo ko tëgg waaw dugal ko ci àddina pour mu doon loo xam ni day ñëw mën a doon doxal seeni mbir mu ni tamit bëri na kuréelu droit de l'homme yoo xam ni ñu ngi tëb di kaas ak yelleefu doomi aadama ñoom ñoo leen créé waaye ci biir créé boobu moo waral te da nga koy gis sax fii ci sunu dëkk bi yenn saay nga waxi góor jigéen am ko tëb jóg ni na da leen di défendre waaw fekk na booba ñoom ñoo ko jox ordre ni ko kooku jógal nga défendre ñooñu wala ku def lu bon lu safaanoo ak diine ak valeur waaye ñu jóg ni dañ koy défendre parce que booba ñoom mbon gi ñu bëgg mu tasaaroo ci kaw suuf képp ku koy xeex ñoom it dañuy wut ku la défendre ci mbir moomu donc loolu tamit wax na ko ci livre am boobu moo